bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas te mboolem ku duggul bu déqee ba way nga rus sonn am gàcca nan ñaani paas di sàggan ba muy dem nga jug nag di dox te doo yegg lii ay la nan ñaani paas te jug léegi daw dugg moo gën di nekk ba muy déq nga yuuxu nan ñaani paas di yuuxoo ko wakkaaju muy daw di wéy du taarub mukallaf jugal ñaani paas xool ak jur akuk aw ndigal faw nag yëgal yow ne yi yatta ngay ñaane paas te doo tàbbi mukkit saxaaru ngërëm te jàppoo bu wér yetti yi ñaani paas ku fab xol fa bug jur fa bug aw ndigal joxub sang waatal ne doo ñàkk paas cofeel ak refer njortakuk wóolu yit ku fab yetti yi jox ko am ngën ji paas ma far wax la nag lay saxaaru ngërëm ba doo too ko réeréeti doo réere paas saxaaru ngërëm moo di kat bàmba mii ne cas nag sa mbir jox ko looloo di paas te bàmbaa ngi nii nag di yépp aw nitam njagam bëgg nga raw jugal jox ko paas yàlla nu sunu borom dollee dimbali ci sëriñ bi ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu